daanu sëf samay wax. Assalamualaikum. Ah! Ay dal wax di dé. Ndar bé di ké lolu. Dogal. Daf ma bëgg nak. Xolal la mu def ci tissu perlage. Dang ma bëgg nak. Sañ sé dé ya ko mom. Ko ko après nga woma. Non day togal. Togal. Kilifa nga. Té do fo kat. Soxna dang ko wara am sa soxna si bayila fi dem nek ci du ko neex ki xamna li xew lepp te ki fim koy xol nekul fofu han ki du ko bon ku bax la sey la len sante ndax man ni fan yi akus neew luma am ci mare mi mom mi la mo delo ci wat xalam kene nak kom ko day fayanto akadem def nek ci lu ko neex ki sey té bokul ak sa soxna nday ak bay ba ci dama léni bolé sen digënté ra taxal ko ndari ba ko mbayo lan mo la dal li dal ñu bax ni ki xaratu ami kol la bokku ñu nday ak bay ami kol lu seyul wa yow lu fanam ci ki yennu ci kele après wax di doon bëgg bëgg mu ñu ray ma mbam du ray wër ba yow ci lañu xamni guerrier nga ki wa yow duma guerrier ami kol la pour nga door ko ki ngay jël daf ko soxna ki ye gëna graw man dama ka nobul ki bu sumé ko won fi ni dum xol mo lay lay la la ma bañ wax nga lo gëmul na jëm du deug na ko jëm waaw man mo yalla dogal na ni man du combat de man dama ay ci alalu ku sagal ku farlu da nga farlu man mo dama ci maye dara da nga farlu ndax jeeg bu ci dof dof lo waaw ba wat ci sa jëkke tek ne ah suma ci jotté doto ko defati dé am ko lé seyu ko lé seyu seyul ala ki ki ma dala chéna lo ki dor ma dala ki bandi chéna mo la ndandar bi ñi nga xamni ñi ñom ñoy jéggu ñëkkalté jigéen lu ndam ñoy jigéen lu ñëkkalté fofu moy wone fañu fété li ngay wax ma ngi koy sendu ma ma ngi koy ndax kunta kinte nak ko xamul war nga ndax la subu jé ébi jé ko tanante tanante ya moy ba waye ñu ne ciel ciel la ba di musuma bekkal naka jeka ma xamni ñi ay orkat lañ ah na xamone ko lutax wax loko xam nga jamono legi dafa na xari lo def ñu yobu la te man bëgguma ko yobu sumay wax te mom ay ganam lañ ay xaritam lañ su ñewante gambia mu bëgg leena wone ni ngeen mel ñu ne dañ dem gambia ñu toroxal ñu faale wuñu motax re ma masdaha waye pour na ma ni ay orkat pire lañ du wax deug duñ def deug na fexa pire man yena wax yu bari dama ko dey deg daf ma di jaxal wax ji fan la joge ba egg fofu ñoko yof ndax daan ñoy soti wonte wax lenn mom na la ko xamal ñoo ñu su ñewé fi ni jaay te waxulo ak ñom ma daxale ci biti wala ko wax ak ñom pire ci biti wa deglu rek ki ne buñ fi ñewé te nga ne ma daxale wa ma daxale len di def lima len di wax moy daf len nak wi nga jaxal ndax gis nga ki ndari baba mom koku mom mën na d'accord ne bayina ko ndax seytane la nit ku bon la koku mom xamna way ebe non ebe mom suma xarit la ebe mom nit ku bax la yak na ma taxaw ndax bima joge gambie and ak ñew fi senegal moma teral ta tagal ma terangal ma bama and ak mom dem gambia ta musuma gis mu wax ma wala mu defal bon wala lu ñaaw mom wax dege la mom bu ngeen wax len ndari mo ko bay way ebe mom waga mbefe mané mbefe koy waxal ndar rek xawma ebe lam ndar ñom ñepp ci biti ebe ba na mané ebe ak ndar yam la wax ebe jitu sax ndar top ci ebe moy ñëk dem ndar top ci xam nga luma lay yegal xola bu tangal suma dënd bi dama ndar rek ebe buñ fi ñëwati ci biti la wax tangaran buma bis bu nak ak de tangaran buma bis bu ko tollu yow xam lo noy doxali sey yam di and ak ñu pot ay ndar fi fa dama tay mu wax la nga ebe mo ngi mako bay tay ko bay ebe dina dem de ebe rek xey dem moy ñëk dem sax ndar yow yaangi tok tan limay lek male toga pare guma mané nga defar ko dama xif dama xif su lay gas la ko ko nak ko fay dafa bugga di ñew joge ba gambie ñew senegal ben nit paralé na te njaay mi nga xamne moy doomi ndey kumba la xawma ta tak yam sa yaayam ne du ci dal njaay ci bopam ngeen di yëkëti be tankam di yëkëti ci suuf ngeen ne ko ral ci biir fere bi dogala ko bi bañu mok yam sa yaayam bañ ko gissati fay lay yu mikil te suma ci joge yaam da ko gissati xamne ma ko gëna ay njaay du ko gissati waxam ji dugal na ko labo fu ñu tok ni waaw amna lu ma jox resultat bi waaw dama bëgg nga wax bu fekke da nga am yoy laaj nga laaj condition do amé condition nga wax ma condition dafa xew ñu téléphone ko bu ñëk bi moy waaw
ndax mën na fonante mën nga fonante yow mën na ma ci fonante ba jël coupe ba nu décoré ba laajal benen ndax mën na maté ñëmé na ma maté wa alaaj na ki yifu chadik yoy nak nek ah non amul solo du way moy ki melni ko amul yifu dum yoy moy lan ki du dum bay man bala ma xex damay ki wa yow dama ne yoy la amé ko la tambal changé ko nak dama ne ñun vulgaire ñu wa wax deug yalla ah ay mataté ki yifu melni on bo contane mé saga wat way saga wat saga bax na saga bax te du fay bu ko nexé fay wa ah det la nga yek ba saga ko mom la yek ba fay non man ma ndek yek non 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 lolou du ki nonou la jël benen d'accord wa ah lan ndax am ni mano yi japp ci sakki man fo nga yew ma lo def xam nga yew ma fa ma mer lo def ba lay tej dama wara mer lu lay mer lo yew bi fofu mer xañu fa bané xamay dugg deug ah yow gën nga ko gis ah yow ki yow ki xaw ki ndax yalla wul wax jawale wo wax ji yow jawali wu mako ndax lamine ci baxu bakkan man nako ba do fatte di sama lamine fu ne lay def validé aladi man nak xamna ni validé xamna damay dem mom lay len ngeen wax tax amna fo xamne mom dootu ma faxe waaw ndax digënté ñaari ñay mom xawma lu fa ramatu wuti ndax dana fay dëgg ma faccé ndax man na ciép la ju mo ndar daxim ndar ndar jël na ko mbal ni rek ka dessa jël bobé tuttu tuttu ko ba mu moko ñu takku ko seen digg rombu la nga nañ daxé gongo lan koy wax ni ko dessé gono yi xamatuñu lolu légui na xamul ni def ba soxor papa dang koy def doko wax ci tour ni limay def ci man gay ndala da ngay ngeex man duma ngeex man dan te round observation ya ndek tok loxo wala ma ndek tek lo man lay dur duma jeg bi xaar dama lay dur de man duma xaar dem na la yëkëti ba ci ka wundel la ba nga mir ba do toxam ba ko te nga fété mu nokku ci suuf Ndari Kumba Ndari Ndari Kay Kay Ndari Lala sama yaram dal mo xawa lan def li dara togal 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 ah fi kay dara xaju togal togal yena nga waxta ki ma xam bu baax mu neex ba de ma de la Saint-Lizem wala ma xam mako